Au bar, on a besoin de vous. L'ambiance. Le prochain parle de l'école. Ça dit que l'école, c'est la vie. Et ça dit que ce dont tu n'as jamais été l'élève, ne pense pas en être un maître le jour. Jangi, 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 Madam West. Yaay ni jàngil nga bañ baay ni jàngil nga bañ ngay laxatu ci gannaaw mamboy mu lay may ay dërëm ma ne loolu tey lu mu la fajal loolu tey lu mu la defal sa waa ji rëccu dafay wees welu sax bu jàngul du tari asama doomu ceddo bi nga doon doomu baadoolo bu liggéeyul du tekki asama doomu miskin bi nga doon man nga aje sombi parce que ne koy reere suba kenn xamul lu muy demee jàngi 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 bala muy jànguloo yoruloo tekki woo ma ne jànguloo xamuloo tekki woo jànguloo yoruloo tekki woo jànguloo xamuloo tekki woo So it's never too late to learn love in the school. Why jango do west, do west, do west so regional free west. Come on. Why jango do west, do west, do west so so it's never, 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 never too late to love.
yaay nee la jàngil nga bañ tey rëccu nga ko jàngil nag loolu taalibeem mënoo doon sëriñam jàngil jàngil zila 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 woba alila Merci.